pour fi do ci diganté patience ya ngay gis lu ñoo defal ki benen li banko gis demal adressal ñu lolu docteur Cissé bo amut lo wax nga jéemal ak té bu baax nga jéema address lolu nonu garapi expire ñi nga xamné qualify tay nga dem fekk nit ki balé suba nga dem fekk muy pengu jéemal address lolu dem nga né yow fu nekk yow leen jox minister of netalé wax lu sa yoon nekkut ak wax lo xamné nekkut dega demal nga lijeenté lolu té bul faaté pour waxala ñu baroné sabali mum def as advisor sabali ci gaay ñi la bokka ci gaay imam fati yi buga gambia nekk islamic state nga waxal ñu lolu ne ko ñu ko baye xel bu baax té luñ buga du fi mëna nekk dem yow yaay minister of wakat nga agal ñu tam ci baro pour mu wax imam fati ne pour mu régler lim nekk di xex gambia du fa mëna am dem da nga jog pour wax té xamu lolu wax no ci ci amuñ luñ ligéyé amuñ gloves amuñ equipment equipment ya fa nekk nekkut di dox yo nga ne yow ya tok pour wax ñu ne RVTH is very well equipped liñ fa soxla yeb mu ngi fa crime bi nit ñi wax yow gisuloko gambia comme anita anita yaangi bi na legi bu yaagul ne comme li nekk ci ground bi xej na ñu bari from am ci diaspora bi ñom ñoo de am gëna wax ñi nekk ci ground bi té li including baro mom bi mi ne sa wax na ko ne diaspora bi ñoo def yeb té ko hol from senegal la yeneena yeneen dekk diaspora bi ñi nekk ci social media bi sen voice is very very important nik bo gisee yaya jamme gaay yi mun ko xex ñepp xam la na xew wa diaspora bi la ak ñi nekk ci social media bi di wax so bu ken xeb sa li nga def bu de li nga wax agana sa ci ben nit that is good lolu rek is more than enough waye dafa am yo xamne duñ nangu ken tok fi di yaaxol nit ñi di nit ñu bari ay borom ben noppale dañoo deggal li nit wax rek ñu fana lolu la comme li ñu dalon ci mammogram machine bi ñom aji kuma aji ndee doon def fundraising bobu nonu ben ci fosseur bi I believe is Sadio donatorna bour bañul donatorna people were the note and they were donating then I said to the gel mic bi di wax ne am nañ mammogram machine already jëna nañ ko America is on the way coming mammogram machine bi bu doon dox be legi sa agana so lolu boko waxe ñi doon di donate of course they not gonna donate anymore because wax nga ne amna te batay amuñ ñepp gis nañ last October dañ am pour abati machine Senegal pour ñu ñew seet jigen ñi you know so duñ mëna jaar trois et cetera trois lolu ba nit ñi bayyi donate ba machine bo tabe tay amul nit ñi tra li ñoo tra do te ci nga taxawati naan ñu l'hôpital ni dafa baax lolu kën du la ko nangu lolu ñun duñ ko nangu yo docteur Cissé ban ci sa gemé ñi lañ wara go ono ma sako gaza gaza ma ngi la nuyu bu baax xam nga ñi ñom ñu jëlé yefi rek dafa dess ci ñom wa ñam xam nañ ne ñun li ñoo def law for country mo ñu ko taxa def li ñoo def amuñ ci ben interest politique taxut ñu def ko out ci alerte taxut ñu def ko ndik ñun une fois ñun ñoo ñaka sun alerte sa pour def ci li so law for country rek lañ am waye dafa ñom bu dé ñom nit yi lañ bëgga jog pour def lu baax té ñom dañ bëgga jël pour luñ duggal sen poste of course dañ ñoo gisé ennemi ndik ñun luñ am defuñ ko sun poste li nekk sun poste dañ ko gëné pour diko def ci réew mi so you know ku nekk ak sa gis gis waye ñun you know we working for them working for our people and Gaza you are also doing an amazing job thank you for all you do right and it they are so consumed with that why hej natam ku nekk group bi ngey waxal hej natude nekk ben nit ñi nekk ci gambia bi complain ñun li ñoo complain ni usually sa ñun li ñoo complain ni from ci ñom la day joge ñom ñoo day gëna wax la leen na xari ak la na nekk di xew ñom ñu bari sa lañ ko def ci audio o video sa yone ñu hej na ñun ñoo dul bëgga play yenay rek because of their privacy ñe lañu sa mayu they want people to know who they are ak lan lañ wax waye ñun ñoo gëna bëgga rafetal yef yi rek wa li ñuy bari de nek di wa social media xama keneen de waye man de lu bari lu ma wax dama ko ne amé from the ground te man dama bari tanka gambia te buma fa demé dama né waxtaan nit ñoom ñepp ben complaint bi la ñam ñoom ñepp xej na ñeena ñi lañ bëgg ta complaint tok di sét waye gambia li ñepp di jambat la ñepp di jambat wala yaang ci diaspora bi o gambia ñepp ben jambat bi la ñoo jambat survivor bi mom fu nek la mété waye rawati na gambia waye docteur Cissé pour muy réel ci bopam bi rek lim bu nga def ni kenn du ko nangu sabali mom dafa confuse clearly you know mom he is just confused mom ñepp dañ ko wara yërem ñaanal ko nda bopam bi mëna tok ben place li gor go xamne suba ben ngone yaang ci garu walé
ci place bo xamne dañ la fa tek pour nga advise president bi pour gambia yépp mëna unify ñepp nekk ben daf day am time bo xamne it's time for politics am time bo xamne it's time to unify the nation it's time for people to work together way nga nekk fa every day ya nga out ko garu walé ya nga out ko tuddé tour yo ya nga melni man bo xoyo suba di sétu do aji ken do tuddé ken teddy bia do tuddé ken yenen ni nonsense those lool dafa am pour stop suba so xeyé the youths are happy ban youths are happy youths yang ci drug di daanu ci bédé bi saacha bi reey bi reeb bi lu nekkangi jaaso gambia nga jog di wax foolishness bu melni how come you wanna say in this last year saba la na ta garu walé bi nga nekk ni melni gor jigen di garu walé na goré nekkal gor na la sa jabar advice say mboka advice di garu walé bi nga nekk ni dem goram na garu walé mbité jigen ñi nga xamné ñun li moy sun liggéey you need to stop kula waxul lolu waxul la diga position bi la yalla jox fu nekk li nga def ni waru la ya nga gëna ruslo sa bopa ya nga gëna ruslo sa bopa di gëna downgrade sa bopa you know nekkal gor na gore na yef fi deg na yef fi far touti li nga def ni japp la ya nga ruslo sa bopa ruslo sa jabar ruslo yopati ba nga nekk sa buguñ la motax ngay gëna forcer ni fo gis nit kuy forcer fa nga nekk acceptuñ la da nga forcer ni rek nya nga nekk fofu ñoño ño la gëna jépi ñi nga garu walé sa when people don't trust you can trust you la ken xamone ñep xam nañ ne togu lo ben place fu la ngelo gi fuf nga dem so bu dul la jog gi ñaawal nit ñi adi wax nit ñi lu neeku dega you know di def li nga def pour please balo baro yow li nga def ni defon nga ko yaa jame yow ku ñew nga maral defon nga ko yaa jame ñew nga UDP def ko fu neeka nga dem def ko ñep xam nañ ne togu lo fen ñep xam nañ ne togu lo fen so li nga def ni saput ken way ya nga gëna sewal sa bop yow sabale fu nekk da nga wara dugg ci ron la li di nobu yow ya gëna am disgrace ci whole of gambia whether you know it or not hala bu emni yow nga ne yow da nga educated tudé sa bop pen te pencil sa mutuloko you know waron nga muta ut liggey fenen waron nga dem nga ut liggey fenen bo gën nga taxaw di wax rubbish gini when you educated you are you liggey ya nga fu nekk budut gambia senegal international world bi europe fu nekk mën nga dem liggey fu la ne so yenay bo len ko defé be paré sa right la sa fula neex nga boka way garu walé tay ngén wax li rek ngén wax li nit ñi mënu ñoo tok di soona di jéma sé ni ñoo dimbalé gambia ngén tok né yeen ngén na gambia sé na ko nit ñi tok di len ko sétané lolu kén du len ko bayé man dé fo xamné ma fa def suma doolé suma xalaat ak suma katana suma mun fuma déggé nit wax lo xamné is not right is not accurate dina gëna di bok lolu ndik docteur ci sé yow li nga wax yépp xam nga né yépp fenn la yi nga wax yépp fenn la ñooñu yeneen department yi dinañ ko réglé waaye bu l'hôpital bi nga wax moom man moom dinaa génn wax waslu ci suma aha te yow ci sa boppa bi nga wax loolu xam nga ne nekkuloo di wax digal aji adama nama naa la waaw next time moom bu nexee yàlla incha allah di nga ma gis ma ne ko dinaa ñëw leena njaay non leena njaay xam nga ñii boo ne booy génn ak yu amin ni ma ko waxee rek ci doolem bi doo leen dee bugga tuda sa dang len de buga dang len de duma de buga sa tuda sen tour cause I'm not here to attack them personally I'm just attacking like ñom liñ def be pare fona liñ ci wat nit ci nañ ci wara nopi you know nga gene di ñu wax ci l'hôpital ñun ñu ngay xalaat sun bokay nga xamne ñu ngi baara ak op bobu nonu ñi nga xamne dañ nit féri bi pour ñoo am ci medical treatment féri bi doxut yow gene lo wax ci yoyé nga gene ne nit ñi nga xol ñu di la xol nga ne ñun nga walu neku diga nga fona ñun dañ la ko baye who are you lila baro waxon who ashi homa who she si yow manaka ha ni nga waxe wax be wor baro nombe be confuse ko xamul lu mo wax baro xamne laykat nga mu jël position ni laykat bi def la fa ngay wor di lay rek di wor di lay rek way nak yeen nak lim len jaral pour ngeen nek di wax false di joxe false information ñu nit jaral nañu ko luñu upp pour sen information ñu won nit ñi ne duñ dega di duñ len bay ni ngeen nek di nax nit ñi especially something as critical as health care bobu mom duñ ko nangul ken duñ ko nangul ken li nek ci deka bi wewe shi bilay mam lisa waxon na be confuse baro be hametu hi ak shi ha legi baro xamne ki wax kat la mune xara mu jël ko dugal ko ci place wax bi pour mu gene di wax rek bo ebo boy waxati boy gene nga xam li nga wax ndik docteur cisse bi nga gene ba wax betay every day nit ñewal la life every day xana amulo mboka la la sam mboka yi waxal fala nga gene ci dama nga def sa research health ministry bi they have their own person who can come and talk on their behalf bu de yo ben position amul baro creator la position di la fete yow ya waxone rampant corruption ba ci dekk bi yo sa position bi is not even needed thank you
anti umi li ban li moy suma problème the moment mo wone is well equipped bone nit ñi dañ soxla machine bi dañ soxla li nobody is going to help you because dañu ne is already there lolu ay cette tre defone ci mammogram machine bi nit ñi donné ñata thousands mo hay suba rek na jëna lañ mammogram machine mu ngeñu ana mammogram machine of course ñi donné ton ñi pay bëgga sen halis bank o ñi bëggona donné am intent to donné deno gëna donné anymore so ya mënu len faato ak yeen do len dey use l'hôpital ñu may wa do ci sen dekk ba ngi safe yow yaangi am sa ay bodyguards ñu la gaat bu de nek bi dafa safe you don't need them waxal ba na yow ni du loko dañ la baxé nga nek minister way buñ la jox ben security cause dekk bi is very secure comme ningo waxé is very safe anita kuy docteur samate kenn dafa am fum nek mo fa na ko bëgg am fum nek da nga laaj first lady bi nit mo le first lady bi gene nga ko degis mu top ko di palalé bu tiyé rato mu tiyé rato bu tiyé li mu tiyé li lool rek lañ dé gis ci am docteur cissé Thank you, Pedro. Pedro, thank you. Anita, yo yama mujejo ge banjo. You were just in Gambia what yesterday. So, or are you still there? If you're there, please check out Dr. Samate. Let's see if he's alive. Because Dr. Samate said, we don't see him, we don't hear from him, we don't have any updates. I mean, it is just what it is. Mom, the people got a minister of health, he just became a political appointee. From there, come on, politician. You know, more than a doctor, see, you know what, they should really leave them in the hospital. Mobuge, minister of health, Jalal Manyom, Auntie Umi, me, Nyom, Dr. BB, Anyene, Anyene. Why, doctors is there, Dr. Samate, we need him in the hospital, honestly. He was doing a much better job over there. Mom, fofu la waraneka, wadegane yala. Ma'am Lisa, it's my sister said that we have a mammogram. Deguma won mammogram bi ki yabuñu de xam nga li dafa am fen yu serious yo xamne duñ ko nangu dig li lo xamne la jigen ni ñu ngi se ñaka sen bakken ñepp gis nañ last time bi ñom ay da ci se aji kuma aji ndey dafa biñ inde won not this last time the one prior to this before the COVID I think it was 2019 or so ñaata jigen ño amon breast cancer all the way to stage 4 by the time they realize it you know so pour nga ñoo taxaw di walu serious ni nga xamne nit ñang ci ñaka sen bakken it's not even funny I don't know why they think this is funny, Dr. Cisse. I can lay yap. Dr. Samate. Wow. Mom boy ki. I got PR for health time. Could have said to him, don't have a parade. I got to get a PR. What's a PR? I left the time. Don't lack or today. Leaken, musukogis. Dr. Samate. Can la. Dr. Samate, mom, I'm going to disappoint everybody. Dr. Samate. Mate dal mu ngok dal li yalla xam doyna way dal l'hôpital ni suma mbokay na ci ñun ñepp jog docteur cissé nak kuy mbokam ba xam mbokam waxal len ko li xam nañ ne dañ len fe ñoma media houses yi ñu fe ño em xam nga kula abal bot nak fula ne gëna xam nga kula abal bot nak mom fu ko ne rek ngay xol ñom loolu len dal fu mu nekk Gambia ñun fokk ñu gëna takasu ndiga because information yu gëna graw yu docteur cissé dinañu dem dañ len fey way nak ñiñ fey ni ah jinji waxa doomi la di nga gis na ñiñ fey ni no any adam pull them score this is what I like I want people to bring what they have why ñe nek ci l'hôpital ba duma ne buga mention tour sa duma mëna mention tour sa asa bala da fight why koku ci top la ci l'hôpital bi RVTH mune le docteur cissé wax bentu ci dega mune du dega tay la gëna bon barka de ma rek ma nga wax mom mune tay la gëna bon lim wax yeb du dega te man xamna ne du dega ma nga joggé Gambie bu yagu te man duma demé Gambie dama wone Aïssa duma joggé Gambie duma demé Gambie wax dega ne yalla suma holiday bi mom dama dé wor rek ana berta dama na la bu baax wat na len baye docteur spin amy docteur spin mom mu ngok rek lim wax yeb du dega te docteur cissé ci bopam xamna ne li bo wax du dega mom ci bopam xamna ko barka de ma rek ma ngi am patient family member bu fa dem bandage simple bandage dat ndeban amuñ ko be borom dafa mujjé gëna so limo wax yeb munuñu yoon na ñoomi neen ci ko mënuñu tok gëna haté
which we are used to why nak dafa am yo xamna ñun duñ ko nangu wax deugane yalla nik amu fa so docteur next time pla nga ñew nga jema rek la sa bopam docteur romana laye rek romana fofu imam fati nak mom fona mom boss la out li ta imam fati ñibe ngut de kam be legi man lolu daf ma jaaxal la la ta difot amuy ki imam fati mi yaa jaame difot ko wo ki fona amona ta yaa difot yaa difot wo difot ton imam fati genatina fan la won is it ci fatu kamara genatina wahatina nonsense am yim de wahati wana man imam fati sa du boko blame am nga ñeena ñi bo len joxe plateforme ya len jox plateforme ne len hasle nit ñi oh aji adam and that's very good I'm really happy to hear that mu ne jël nañ 3 dialysis machines through her office Isaiah go upstairs mu ne jël nañ 3 dialysis machine through her office that is very very good that is so needed Tarawale. Yes, he is a liar, honestly. He really is. Manama Fox and daf the plat am sa pour mu joxe update on the hospital bo xamne yow demba rek lañ la tek bo set tay. Yow visitor gu lol l'hôpital sa you don't know what's going on. Nga gena information. Mota amona ta mu ngi jox information bo xamne ñepp gena nañ nako waxuñ deega mais mom ci bopam mu ngi apologize ne wa nitako jox information rek and he ran with it without verifying. So as a minister of communication, that's not what we want from you. We want of you're supposed to bring accurate information, correct information, because you want people to trust what you are saying. You know? Kikalani. Oh, Aji Adama, Lamin Tarawale is asking when was that? You know? So Dr. Sise Mom leading Kokatan. Okay. Imam Fati mom mang don ñew ci mom comme lim waxon comme nima ko waxe rek lu na xari way rek ku ci bëgga contribute you are more than welcome to join in gis na ko ci interview am bi mu nga waxati yes they do Lamin Tarawa lo la don di wax earlier they do have a PRO Elijah tell your brothers to be quiet I'm not going to say it again bala len they do have a PRO yo pala nga gene sa di wax on their behalf Sorry guys mangay jegal bu ba Lamin Tarawale mang don di wax replying don di wax they do have a PRO man fana sa boy gena di wax at least nga communicate a PRO bi sa hejna mom mu jox la like few tips wax la like what you can talk on dan nga ñew rek di represent a whole healthcare the whole of Gambia gena di wax say nonsense yo xamne you have no idea what you're talking about just this month I am about to hand it over oh that's very good Adi Adama so kana don lacte kan nañ o dama gi machine isa okay Lamin Tarawale so fona ne gis na sa reply me that's very good at least lolu mom baxna fu nekk li kidney failure dafa bari Gambia legi torop wax diga ne yalla so that's a very good move Go upset. Nobody go up. Yeah, Sam. Thank you so much. Yeah, it's just very unfortunate. Very, very unfortunate. Gambia don't understand sir don't you just cannot understand then to make it worse
ñi nga xamne ñom lañ trust to bring accurate information ñom légui duñ ko mëna indi sandik dañ leen jënda fu mu nekka ñom ñepp dañ leen fay ku la fay do wax dara lu ko naari. Who's making that noise? Go up please. Ñom ñepp dañ leen fay légui buñ la fayé lan nga indi waye ñom sa ñom biir ya ha suñ fay sa ñom dañ jara yereb because it's gonna be so hard to pour nga wax something good about lan la government bi don def. Not everybody. Baro cannot be everywhere. Man Baro duma de wax because he cannot be everywhere. So he hire people to do the job. Whether he's going back to follow up whether they're doing the right work or not, I can see you here. You know, whether he's going back to check whether they're doing the right job or not, I don't know. Why that clearly departments yep niko Marian first Marian Justin wahe yep yahu not just the health education agriculture for la rek dafa yahu but then this doctor just came out lying be pare nak mu jappa rek fe na ci interview bi ne xam ngeen ne parol bi bil na 1100 kilometers of land roads mané ay windaw sam bobu rek nak lako jappa bobu rek lako jappa ñun lolu interesté wuñu. Healthcare bi nga gënane dañ am bagage yépp docteur Cissé loolu lañ bëgg nga léralal ñu l'hôpital bi nga xamné légui yow jël nga né wax ji ci l'hôpital bi yow ya ko momal sa bopa dañ bëgg nga indil ñu accurate information indil ñu jigen ñi nekk di ñaka seen bakken bu ñoo wosin what's the problem you know lanay cause bi make sure né am nañ data on all of those di mëlé ñu l'hôpital ni the simplest thing moy rek pour clean ko nañ make sure l'hôpital bi clean na dimala len ñu ci bandage sa amut pegu waxi nopi nit ñay jënd ji pengu yi machine sa nit nañ ko way you simple yi sa muñ ko am xam nga nak kula xam ko xamne mënut la jox sa luy jatte ndalasi bu la ne jënal na la luy jaar ay thousands doko mëna gom people are suffering whole l'hôpital bi even ñi de yobu sen oh no aji sam gisanguma lolou be pare gis nga man docteur Cissé li mo day def ma re merlo mune mota mom bu dege nit ñi de wax ne Gambia is a failed state mom du understand lan la nit ñi de wax ko way understand on nga ko yow time biñ ko don wax docteur Cissé time biñ ko don waxal bopam understand on nako tay la ko understand can you imagine ay students ñew together pour build a school in Japan is that xam nga ne lolou metti na de ñom ñoo wara defal corrige sen classe ay student jog di def lolou docteur Cissé nga ne ñun duñ wax ne is a failed state rek nga gis li di fan nga gis ay student ci aduna bi di dajale pour bil ñom fan lañ wara jange. It is so bad, this is so embarrassing billahi. Yes, he gives you should have yeah dafa embarrassing ma'am Lisa they should have be pare man 40 million bobu gis nga mota ñeena ñi dañ dey ubi business for the name for the buga rek ñu ne amna business mu or la ne yow sa business bi nekut di la dundal is not bringing anything munu lo fe sa staff yi munu lo def dara this is gonna I mean ni nga end up rek ku ñew jënda ku ñew jox la xaaliss nga wax because you have to feed your lifestyle you have to pay your staff even though xam nga ne li nga ubi is not working for you because it's not giving you any income so ci ni rek la ñoo ñu di nekké media houses yi ni di ut kuñ maral di ut kuñ waxal lu baax ñu di leen fay you know so man dama xam li ba fa sangi profession la nit mi ñun ka na ñew deg ga news bu leer bu clair di ci panderi mbay Watson Gambia sa ñoo de try wax digane yalla Watson Gambia waye ñi nga xamne ñoom teduñ ci ben la taxawuñ ci fen lu leen nit jox ñu wax lu leen you I mean those people fona biñ waxe ñi jox xaliss right away we all know ñanay jël ak ñana du jël cause we've all seen them tay fi elek fele teduñ fen tay ngeen husky elek ngeen tagal koku musule na joxe news bu important you know fu nekk yena ngey woor bu len jarale ya xa sax bu len jarale jaay sen ya yeen sen doomi sa di ngeen len jaay just pour am halis pour muna topato sen lifestyle yi ngeen jeel yi nga xamne you guys cannot afford it
so lolou nak ngeen bëgga jël dekk bi dina di ngeen ko jaay yeen liggey bu mag ngeen am yeen mi lek xaaliss bi dina leen wé hat ni xama lan ngeen waxal barok. What are you guys coming to say? Tell me. Berta, Kozo, wax nga dégalé, are we going to eat the roads? Well, Dr. Samate, waxuma la delusionnaire, ki mané ma fana dafa, he was high on something prior to coming to the show. He really was, because nit ki munu lo fen yu toy yi ba paré nga tok di so convincing na gom li nga wax. Té yow li nga fen ni yépp té ya fi taxawon wax ko baro lu ko raw. You know, it just doesn't make sense. Ban yépp lañ yépp nit ñi kan lañ wax na ñu suñ brain yi nekkul di work. It's not right. It's really not. So ñom ñi lek xaaliss ci media bi ñom ñoo gëna am ci ciowli because baro ci boba am boole mo ci di ngeen mujjé jiir dina ngeen ne lan ngeen ma liggéeyal because lan ngeen waxal baro. Please tell me, what are you gonna tell baro? You gonna talk about the schools the schools he built? Loolu ngeen ñoo wax school yi amu togu di wona gi school yi doxul. What are you gonna tell us? That the hospitals are good. Lamin Tarawele, are you right? They have been exposed. Legi yen mi lek xaliss ci baro bi lan ngeena ligeyal baro. What are you going to tell us? Le defar na l'hôpital. Is that what you going to tell us? Lan ngeen ñoo wax? Lights ya ngi melni jumping lights. Courant bi baawut. Ndox yi amut. L'hôpital mënu ñoo def operation ñu ne ndox amut. Da nga yobu sa patient l'hôpital ñu ne la generator bi doxut courant dafa fée dama jëndi essence. Ambulance amul essence. Bu amé essence do gis driver bi. Yen ñi jël xaliss bi to talk pour défaral baro image am. What are you gonna do? What do you have to work with? What are you gonna tell us? Lola ilen penda penda na manala naka sun seti at least we do. They never thought the contract would come to public. I know, right? Fana day fogona because li ñun ñoo ci jora jot legi ñom def been talking ba para xam nga am nañ avance jox nañ len advance di lek nañ ba para pour ñom toj nañ fi ni enjoy nañ sen million yef yi du gene dañ fa yef yi du gene yen ni Gambia meté nit ñi fay sen taxes yi ngeen rusu len ragalu len ngeen ne lolu yen di ngeen ko lek mu resa jaama ngeen ne nit ñi tok nonu di len seta baro am nañu bari sa ñuko waxal la ta joxut ñooñu. Ñata militant ñoo xamne ay NPP la ñoo gëna di wax di sagante nit ñi di rayante joxal ñooñu waye nga jox ñi nga xamne ñepp xamne ñu duñ wax deka fu xaliss nek rek lañoo dem li Lamine Tarawele mo wax rek moy deka dañ fogon da yef yi du musa gëna wel yef yi gëna na we all know who you are ñun bañ ñu waxé am nañu lek ñun right away fana mën nañu konté 5 right away ñoo xamne mën nañu wat ne lek nañ te dega guñu won list bi gisaguñu won list bi because loolu lañ leen xamal. Why limalen wahne halis be dina len weh. I heard they are doing a documentary on who baro. I cannot wait. I really cannot wait. I'm not cook of it try on. Why hamdane bosam hamdane. What are you gonna say? That's really what I wanna know. What? Bim toge la luas gonna share. Bim toge lapitani musuta bahwaita ne wana legala yep gena bon. Hanga budia nga neka chi deka sa. Ñu xej na ñu ngi em bena place demuñ fa wo demuñ baak was way fa ñu fekk nga ñu baye ñu ne wa ñun dag ñu arrière bo ñu baye won fuñ nek rek ñu sante yalla jappa yalla muñ ko fa rek be xaar benen way nga ne dede dag ñoo arrière yobu ñu ganam nga jël nak ñoo xamne docteur Cissé bam geene ñu fona Sonko Gambie geena na neke mu ngi ne yeen xaar den man xosul na Europe be TP ku munuma ko famik ma dem def suma ñaari copain yi jang nek ci university bi betay xamna mu ne megu ko legi mu ne xara nak bila am ci se waxatu ko ñi yebbu ñu dag ka sax waaw la min tara wax degal ni bande ci joxon ko baba ja sama ma gënal even do man koku munuma ko jël sax wa ñu joxon ko sa mo gën dig mom lu bon wax na fi be tepe ku ci mbiri baro wa ya ko jox ño xamne yo baro everyday ño ñu jox la sa element. Degala hariya dega bu set which ba xamna ñu ko jox de gisulo ne ofu ko ñep de da nga fa dafa def da nga fa na ñim ko ofu sa ofu len ko because dañ ne UDP len de fover o ñi du lolu de xamna ne ñoñu duñ ko jël xamna ne ñoñu dañ diñ xamna ne ñoñu dañ code sen code according to sen size li len sen media yi indi mu ngi la mëna support
di muna support sen staff yi di muna support ñom sen lifestyle wa ñi nga xamne ñu ngi melni influence ci false life lañu dunda gisul len nit ñi nekké dañu top ci ganaw nit ñi rek di topa rek fulan ngelo gi fuf ñu yob tay bu ñassé ki suba ñu dem topako ay way wacu bi diko marat anangor and they have the audacity nak pour di show sen face o di garo wala o wax lu len neex mel nit ñi mënuñ la na tontu o nit ñi dañ ko mo gisuñ lu ñoo def dem len ngeen tok nopalu am na ñoo xamne ci li from ci time sonko bi be legi sa they should know ne they not relevant ken deklu wu len ken nit ñi dañ len de re because man dama len de yerem dañ so na fu nek ya nge wor di lay du ut fo amé nit dañ dama len de yerem borom must go otherwise the country will be worse than El Salvador and Colombia in terms of crimes and drug traffic. You are absolutely right, Kadi. Kadi li nga wax ni deka bu set wit la kadi baro deka bi fi mo demé mota bi docteur Cissé géré né deka bi amout crime mune mom crime bi nit ñi nekkali wax mom eh no barké yalla li kan musuko gis crime bi ak drug bi docteur Cissé né da mom gisut yoyu Gambia way fi ngeum ak li gis nga li buñ togué diko sétan docteur Cissé Sabali Imam Fat gis nga buñ bayiwut healthy ñi ñoy taal Gambia ñom ñu ñoy taal Gambia wa dinañu fi fekk de you are right dogo rek mané ko dogo rek xamna né war nañ ko bay de légui xana di nga tok nak sa ruhi manakan sa nga advice sa bopa té ariye ha nga man do lo ma dé gëna miti gis nga nañ dem tok ak sen ilfen yu ndaw yi man ye nañ dañ ma dé rélo ndik buñ né struggle bi ñoko cieñ o struggle bi dama dé ré because ku ci melni man bima dem ci meeting nek opposition ya jamm di tie mic di wax magi 20 years ha nga man ñan la xamné ño xé ño xamné dañ doon xé té dara daru len waye man duma tok ba nit ñi xé may wine ak dine ak yaya jame ba pare tek ci di has ñooñu nak di has ñi doon di xé ci diaspora be yenen place di len has légui yow nga tok be yaya jox la sa imam nga amatulo choice nga door ak yena joon yow xé ci wulo de mota gisulo ñi xé digentaan dañu always xé for injustice whether laal nañ la o laaluñ la dañu xé and dañu continue fighting fo de ga na matay xé amna apa duga na fi gëna na fele yow just injustice taxula wona juk sa bopa la taxona juk xam nga amna ñeena ñi fokk nga jappante ñoom because ñu ngi def lo xamne mo la arrangé ñoñu sen soxla bopa len fa tok comme ni docteur Cissé def ni tay gëna di wax lo xamne or na ko ne li mo wa waxu diga so ñu don di wax ne ñoom ño change fight bi o duga nañ ci fight bi li xaw dama len di dama dé rébé so da ñun ñepp dañ dé tok di ré ñu wax rek la baro waxon docteur Cissé wewe shi lañ dé wax dé ba ya jame ta na lay sa nunara morom ci lañ do ra gëna joon bu ga ray nit ñe wax ju sooji bu ñu fi ken sonal fi ken dafa fi ken nelaw fi ken amu fi dimension yeb fi lañu fekk ba ño way na daana ya jame di has bi nit ñi struggle mu ngi mel ni demba ku ci yaaya jaxu ton sa el imam do ci join te bi nga bi ño support yaaya xamnañ ne mu ngi ray xamnañ ne mu ngi def li mo def te stil ñu ko supporté ci ko lu bon lolu moto ka gis ñeena ñi bima lañu gisee ñuy support Macky Sall dama ne delo nañ pot ba ca ndala ni ko am nañu xamne dass mo de du bu ñoo toroxal sen ay doomi rew as long as ñom ñu ngi lek rek je don ki nañ ray ñep ñom nañ am sen xaliss rek even do xamnañ ne li ñoo campaign is not true they know it deep down in their souls they know it why worry wu ñom nañ lek rek nay fay ci first class yi nga xamne fi buñu fayé sun bena 8 12 hours ñu jëna sun first class why first life bi la nit ñi antaru dañ ko mënu taluñ lolu taluñ ko man mënuma dogo mënuma dem bu ban fota mota man ma téla bëgga jang téla bëgga independent téla mëna sama bopa ndik man mënuma li man mënuma topa nit mënuma ko yalla dañ bokande ya bay sa na jëp ne fi wex na man duma gisé ñul lay wax waye di topa ñoo xamne politiciens yo xamne mu or la ne ñi baxuñ ci rew mi mu or la ne ñi li ñoo def ni ñu ngi not sen ay doomi rew ñu ngi ray sen ay doomi rew ñu ngi jël advantage still ngay support because of yow luñ la tay jox mota man ne ñeena ñi nañ leen dem tok wa da tok nak dafa jot take several seats dafa jot because fi ken mënu fe nak ken fi faati heju fi dañoo gis kañ dila enjoy o di leen enjoy ne bayi leen ñi rek ñi waxte romba waye ken faati wu fi dara
yépp a ngi ci AKR si, yépp a ngi ci suñu boppay, yépp fii la ñu fekk. Bi nit ñuy struggle ñu ñoo has, bi xanga Yaya Jammeh yépp fii la ñu fekk. Moo tax ñii nañu dañ war di mujjee wax di njëkk a noppi. Dem léegi nag da ngeen taxawal ne lekk ngeen xaalis, da ngeen a génn defaral baro pour nit ñi bootalaat baro ak coono bi nit ñi nekkee nii. Ah lii boo ne doo wax politique yi di nga ci wax de. Ni politique ay doxal aaduna bi yëpp kër yi sa politique moo fa nekk. Kër yi sa politique yaa koo doxal. Waaye ñoom Sabali, ñoom Imam Fati, ñoom Docteur Cissé, ñoo yen la. Loo leen teg dinañ ko teggi. Xanaa ngeen wax lu nekk dégga de. Dégga bi moom boo leen ko waxee, oo ngeen indi fi any progress, wax dëgg dañ leen a félicité ba pare àndaa yen ci liggéey bi. Waaye xëy fii ne di ngeen wax nit ñi lu fi amul. Moo tax ma ne ñii lu ñu wax, ku mun a wax na nga génn a teggi seen wax bu dee ne du dégga. Di ñu bari benn noppa lañ am te dañ leen a yóbbu waale li ñuy wax lañ gëm. Dëkka bi métti na tolob ku la ne dëkka bi neex na waxu la dëkka. Docteur Cissé li moo wax ci dëgga bi xam na ne benn du ci dëgga. Ndi taxawoon na fii wax ko fi. Te xam na ne ba mu ko waxee ba tey yëf yi dafa gën a woos léegi. So bu toogaatee di ñu wax lii yow Docteur Cissé yaa nga sa aaduna xale bu ndaw bu em ni yow. Kii sa namu ngee mu ngi ci université di nekkaatu di tijje xanaa sañu ko de. Maam Liisa man looloo ma jaaxal. Mane kor ki. Oh Lamine Tarawal. Day jooni 24. Waa gis nga lii. Non non Gambia moo neex be. Xaga Gambia dañ dee faate ne xam nga ñun. Ñun mun nañoo jéy ngaane ba moo taay. Xam nga waxtu bu dof bu mel ni man. Génnee def suma life foog mu am rek. Suma family members yeeg. Suma ñoom yaay ak. Suma cousins yeeg ñi nga xam ne dama bokkaa ñoo mag ñii maa la employé seen mbokkay xam nga ñooñu bu maa wax lu nekkul dégga sa dañ maa support yàlla la yàlla la fal cet yaa fi ne duga na fii ñee nañu xanaa xam leen loolee leen yóbbu waale loolee leen yóbbu waale nii de ñu fa ne dañ fi toj nii de seen ay mbokkaale la li fi waaye ñoom buñ pare ñoom seen bopp dañ dee toog ne dégga dégga kii wérul kii ñàkka na jom de you know. Soo noonu la da nga dee am ñu la dee hype ci ron say cousins ak say ñu ne na ñeneen ñoo xam ne you know they just wanna comment something nice bu ko defee nga ne am naa 99 comments 98 yëpp lu baax lañu wax ci man nga fa ne yow yaa ci nekka. Nga fa ne yow yaa ci nekka nag everyday nga génn a gaañu waale dëngal wang def sa you can hamut génn leen ci lii fu mu nekk kenn du toog di leen seetaan ngeen a dox ci maani nit ñi dëkka bi doxut dëkka bi cher na. Courant amut man dama xamul naka ngaa feeyee sa cachement ba pare doo am courant nga adoon man mu loolu munuma ko understand ba léegi munuma ko understand waaye Docteur Cissé maa ngi laa yóbbante dem yaay minister of misinformation sa misinformation bi nga fa indi mi ngi fi indi woon last week moom laa génn nii pour leeral la l' hôpital yi boo cee dugaat di wax make sure ne contact nga ministre bi contactal seen PRO bi dama laa advice rek at least mu jox la a run down on lana fi jot a jaar. You know lana fi jot a jaar nga ne booy ñëw di ñu jox information bu accurate because that's what we expect from you. Honestly nañ ne jaay nga sa ngor def nga sa pati daw nga kër papa bu daw kër nga samp sa kër daw kër gi loolu yëpp def nga ko fi xas nga baroo wëccu nga maraat ko loolu yëpp ñun gis nañ ko. We are very disappointed nag man moom am very very disappointed di xale yi yow jàng nga war ngaa am jom. Jàng boo demee boo jàngee daf dee ubbi sa xel bi to so many things waaye man suñ so called intellectual si Gambia ñoo gën a nekk di suux réew mi. Ñoo gën a nekk di suux réew mi pendant bu ma mistéegut Mouhamed Diaye jël na ci xaalis bi ak moom ak moom li ko yàlla may yëpp ah feer yi baa ngi nii taxaw ñi nekk ci dex gi ku ci feebar ñi nekk baara op doo mun a jàll pour ñoo faju ji you know fake hype billahi Lamine Tarawale fake hype bi la de fake hype bi bu ñëwee naan la li nga wax very right very true you are pretty dañ la ragal du gën a fii. Nga jóg nag ne yow yaa ci nekk ko fa lu taxaw naan I set the trend which trend did you set bu ñu sonal nit ñi. Yow Harriet Diamé man lii daf ma jaaxal man dama fogoon daboo jëndee cash pawa because you bought like your $1000 you should be able to turn it off and on and off noo ko buggee waaye amoo ne yow da ngaa jëndee pare ñoom ñu contrôle ko dama tëggoon da xëy na bu jeexee sa cash pawa jee ñu ne cash pawa bi jeex na mu fee na but you put money and you still don't have light. Man Gambia daal lii daf ma jaaxal waaye daal ndem ndox duy ñàkk state house ndox warut a ñàkk ci l'hôpital yi ndem courant duy fay state house courant warut a fay ci l'hôpital yi ndik l'hôpital baa gën a important state house léppa luñ fa am muy dox dañ ko war a am ci suñ biir l'hôpital yi
dañ ko wara am ma ngay jël yëf yi dafa nekk di la di disconnect amalu yow ara ma lifin la sorry 1 second gis mo won request ma ko do gis ni 1 second bala len ma sorry gisuma won request ma ko buga jël legi way neeku di ñew bala len ma sanat len request dama ko am pour gene pour mun len a daat way demut mam lisa bala ma nga sanat request ak hadijatu xam na ka la def be gisuma won li ma nge tere re rek mosma mbokay pour ñu bay sun her rek life bi gudda na dama ko ñew doxi pour bu kenn dox ci sun mayni because ñun tam liñ xam nañ ko be pare te ñun ñu bari xam nañ what is going on ci Gambia xam nañ especially health bi xam nañ what is going on there so duñ mëna tok kenn diñu nax kenn mënu ñu nax dox ci sun mayni dekk bi metti da dekk bi dañ nit change bu dé baro yow ya ngi tok bi nga togé bi légui lu nit ñi wax jafé jafé bu nit ñi am do gëna wax ci that on the time buñ la gisé nga gëna wax moy bo joggé pour galu waré sa opposition mota buñ né mënu lo wax daf ma dé jaaxal cause li nga bëgg wax yeb yaang ko wax li nga bëgg wax yeb yow yaang ko wax fum nekk nga jël sa bari tek sa bo suba sum heyé garu walé binda tek da yur sa happy garu walé tek pour lan suba be ngondi garu walé nit ñi lolu pour lan te yow ñu né advice sa president bi la nga wara unify nit ñi wara bolé ñepp ñu nekk ben liggéey bi ba politique ñëwaati ku nekk delu sa politique way dédé suba so heyé garu walé wana nonu la da nga hifon mané ko da nga hifon waaw hifon nga torop am nga kuy naan ngelo bo gisé chakri fo nga aba koko motax fu nekk da nga jilanté wax ji nak nekk jali bayyi baro ya nga wax rek wax nga bañe jepi la ñepara jepi ma wax la ko na pour muy leer ni nga la jalé won UDP duga fa rek imposé sa bopa forcé fa sa bopa di yelo nak sol yelo suba nga ngudé becc lolu nga defati fele ne la so nit ñi xam nañ ne li sa jikko la ña nekk ca NPP ñoo la gëna jëf pour nga yaako gëna xam sa dofu lo gëna japp la da nga def dofu mané ko da nga def dofu way sel lay gi dal ngeen balal ñu nak ñeen mi nga xamne dañ dé try pour yobbu bagage Gambie ci l'hôpital ngeen gëna ñu ci bañ set wich mu dé da ngeen am image yeen sen dara duñu nobu woné wu rek gëna def ab wax lu neeku de ga natal leen yeb dugal leen ko ci social media bi ñu gis ko xamne machine yi ñew nañu appreciate ko mun leena gërëp bokk ay yeen liggéey bi way tok bi ñu layal li fi li fele li dugana li gëna na yeen lo leen dugal di ngeen ko wax dig do leen nopi dem li ngeen defut ngeen wax bi te bes bo leen defé legui dugal leen ci social media bi indil ñu scan machine yi docteur cité wax na yépp ci l'hôpital dig ñi nekk ci l'hôpital bi ne loolu du deg aji adam mo wax na legui ne order nañ fana 3 dialysis machine mom dina ko gom dig mom fi la jugge te xamna ne liggeyam daf ko fonka so mom lu wax degal la wa docteur cité lim fi wax yépp ben du ben deg wa munu leena nax nit ni yan mi lek xaalif bi na dem len ngeen lijeenti naka ngeen ligeyale baro lan ngeen bind ci legacy baro li docteur cissé wa dafa ligeyal legacy legi yan lan ngeen am pour wax lan la baro ligey gambie man lolou rek la bëgg xam telos mun na am yu bari def nako te suma mas gi xawma man health bi la dé concentrer te dafa fa dara school si dafa fa dara talibi oic ya ko tahajjud nekuto ne dafa tok rek ne ah suma gaay dekk bor bi de dañ ni tali xara ma defal len dedet dafa tok bañ ne OIC mu ngey ñew so OIC la ko defara legi ak lanati renté la gi na cher price control amut crime cité la gi na yok legi di yeen mi lek xaliss bi wara yi gona telos man documentary nga na def ah man de man documentary yaakal yakamti na ko gis way do len ko defati de di fi munu len fe nak ken fi ken dofatu fi Mr. Cisse yow all docteur sa wax degane yalla faguma ne dagan na sa at this time so sa lay li ngay layon indi ko ci pencha bi sa lay yoyu la ñew pour wax la ne du ben diga ma indi ko rek ci pencha bi fiñ ko waxe ben ci jot fofu lañ ko waxe yewit ben ci jot dem la ngeen liggey seen liggey ngeen topato l'hôpital ni bay leen di wor di wax lu neeku diga fu nekk nak ya nga jëlante media bi degana la fu nekk ak ya ngay dugga every week di lay li nga lay ni yeb sa fu nit ni because yow sa pataxawon nga wonane li nga lay ni yeb du diga so comme ni ma la ko waxe rek ban docteur cissé nga bëgg ñu gom docteur cissé bu ca
Oh, Dr. Cisse, mi layal baro. Ban nga bëgg ñu gom? Banay the real Dr. Cisse, please stand up. Dañu mën ko xam. Suma mbokay ma ngey jéggalu bu baax life bi gudana bëgguma won mu gudan. Wa kam ni ma ko waxé rek dafa am lo xamné dañ dé wax né bul topa nit ki wa xam nga tam bu ko topa dafa dolel li. Say say bu ko topa daf ko dé dolel. Da nga dégg nak ñoo né xara ma def luma neex ñi duñ ñu topa dédét bo déggé duma topa nit fa ngeen jëma sori wu. Ndik ñi fiñ jëma ñun buñ leen baye di leen sétan ñaax du fa sax li ram ni ci ñaax bi la jëm bu fa amé kër du fa gaawa gene duñ tok ni di leen sétan lu leen neex nak ngeen def yenam yena amé xaaliss ci dekk bi lekka leen def leen lu leen neex way bes bu nguur gi ci ñëw gis ngeen li xew Sénégal di ngeen fay dé fay di ngeen ko fay lekka leen légui mu réssa jaama mo tanit ki boy def da nga def lo antan bo defé lo antanut every day da nga fogga nit pour dunguru ay nit fokk nga nit pour taga nit ci lum luddut jikom yep pour am lum la jox nañ len baye li te am ngor jubo munta ñaaka ñep dañu ñaan yalla jubo wol peace la ñep di ñaan way amna yo xamne bo taxawale waxal ko nit jubo len rek nga am na nga def jaamare way togaat ne ding ko taga ca ko lan ko fi waxon ba pare gane nit jindi kom la yow yey kan ñu xaliss jëndu ñu ñun amuñ price tag amuñ ben price tag free born lañ motax ñun luñu gisé dega bi dañ ko wax duñ sétlu ne ken sétuñ kan lañ bokal ndey baay la kan lañ bokal ma dega bi fuñ ko gis dañ ko wax bop mom amul demal ñu wal dik ñun ken feyuñ amuñ price tag ñun amuñ jëk ken mënu ñoo jënda li liggéey ñepp xam nañ ko bañ judo beté dañoo liggéey ñun ñepp ay professionals lañ ñun ñepp ay professionals lañ nekk ci ay liggéey nak xam ethics ci liggéey ham code of conduct ak yeneen so lolou yeb ñun xam nañ ko ken mënu ñu fi wax dañ jaar ci right channel beek dugana fi may leen ñu jaama fi ku ci jaaroon ci right channel bañ ngeen ko joxe annonce ngeen ko bu yagg do leen teyok ni ba seen ministre bu ratax li bu mu wax ko ci la ko nit ñi doora deega bu leen sonal nit ñi dem leen ngeen liggéey l'hôpital yi dem leen ngeen topato seen liggéey defal leen dekk bi Gambia dafa ndaw waye mu tok naan Gambia wi di wéen beta dal Liberia docteur Cissé Yaya ka jom yow Liberia de ñoo ñu jëg ci recovery from civil war ñoo ñu jëgé ci wo Gambia musu ñoo dem wo nga tok né Gambia nga ko compia ñi yow do té cissé nak ma wax nga ñoo jël nak nga kosu nak ñattu be melni socé tok nak def sa kanam go nga né ñun nga wax sa lula saf lolu ñun duñ la ko nangul yow ta mënno dox sun mani yow li nga def is an insult to all of us ñun ñep nga saga mel ni kuy wax ay dof yow mën nga ñoo wax lu ñamul ci dekk bi nit ñi politique di xé xamoon la na tax ñuy xé xam li nekk ci dëkk ba taxoon ñuy xee yow nga ñëw barka dem boo jaay def sa pati ba pare daw kër ba pare toog na yow ding ñu convince ñun ne dëkk ba ngay dox dëkk bi dafa safe l'hôpital yi they are so good everything is there boo buggee koo na da nga rek uti sa xale bu ndaw bu juddu démba nga dox ci maanam du ñun ñi nga xam ne xam nañ lu baax xam nañ lu bon you guys need to stop you embarrassing yourself yow ak sabal rus ngeen ak gis gaa ca rek te aagu leen ci fokk ngeen aaga ci rek gaali gaaca bo len gis fokk ngeen duga ci rek da ngeen di rus ngeen ci ñaaka duga lolu pour lan anyway enjoy len sen new fan position yi len jox way nak ngeen respect nit ñi ci kaw lolu nit ñun ku ñu respect gut nak duñ la respect ku ñu respect gut duñ la respect bo ñewé liggéey taxala jog of course we gonna support you lan ngeen fa na mota ñu nekk fi di dajale di yone Gambia to support bo lo ñewé li nga def is genuine lu yobu Gambia kanam ñun ñepp dañ ci topa waye ñew nak di def sen lu leen ne di jox nit ñi ay misinformation yo xamne is not right bu ga dox ci sun man ñi melni ñun wëruñ lolu tam ñun duñ leen ko nangul so benen yoon boy gënaati nga jema advice sa bopa ko sa jabar advice sa mbassa ay mboka dig bo waxe anything lo xamne is not so dañu ñew fi xana bu ci amul liñu leer de wa kam nima ko waxe before ma gëna di wax ni waxna wa l'hôpital bi te ñom li nga wax ni nim ñu jaaxale tital ñu nonu la leen jaaxale ñom ñi fa liggey nonu la leen jaaxale donc ci se yow xalal nga dem nga topato sa life ñeme ngeen place ñeme ngeen xaaliss ñeme ngeen gis leen ma sabali yo da nga confuse imam fati mom mu gok rek mom ken xamul fu ñu topé dal mu gok bako dik am nawtale jox ñuko ñun ñoo déssé fitna gi manako ñun ñoo déssé fitna gi way nak yalla baxna niñ ko doore ni dal ñoo yenn dem docteur ci se jël na social media bi ne dafa bëgg di ñew every week or every two weeks di wax
dañoo indi lu leer de loo indi leerul daal nii la rek liggéeyoo man maa mujjee wax ci yow ñëpp a ngee wax ci li nga def so waxtu boo indee rek ñu ne dinañ indi suñ bos maa leen a gërëm yéen ñi doon seetaan yépp di leen sant di ñaan yàlla defal ñu jaama ñu jot a dugga yépp thank you so much pour seen contribution si ñi nga xam ne ñoo doon bugg a dugga te ma try pour jël leen mënuma leen woon a jël I am so sorry xawma lana gisuma woon message yi then bi ma ko gis tam maa ngi jël waaye yëf yi nekkul di dem trop waaye thank you guys so much nañ leen continue di waxtaan dëkka bi ñun ñëpp a ko moom ma ne ko ñun ñëpp a ko moom buñ supportul benn parti sax nañ leen support koo xam ne dafa mun nañ leen support daal koo xam ne mun na waaw dégg la yenn position bi di ñëwu tam ma ñu welcome like the president waaye at least boo fa nekkee tuuti nga ne xaarandoo am naa fi léegi 5 years nag war ngaa mun a xam tuuti nag wax dëgg ne yàlla nag mënuloo yow ba nga jugee ba léegi fañ em lañ em nag ah ay see mënuloo ne yow bi nga duggee ba tey fi nga em rek nga em thank you mama Diop amin yaarabi nga ne ko amin yaarabi ñu bokk ko bon suma mbokkay maa ngi emal yëf yi fii ñuy ñaan yàlla defal ñu jaama Gambia ñi nga xam ne ñu ngi xeex pour justice yëpp yàlla may leen ndam yàlla nañu yàlla defal jaama daal election yu ñëw daal yan nañu yàlla may president boo xam ne dafa ñëw pour defal réew mi president boo xam ne ñëwut pour enrich boppaam xam naa ne Gambia soona nañ torop waaye xam naa ne it yàlla dinañu mus a gestu ji waaye day niit ñu farlu pour yaara gestu ñu ñëpp gis nañ Sénégal li fa xew farlu gi ñuy farlu buñ leen jàppee ba bàyyi leen ñu gën a déggu ci li ñoo xee Gambia nag koo ci xob-xobal ba arrest yóbbu waxuma la maal tuune yóbbu police station mu fanaan fa bu génnee rek door di la wëy di wëy sa maam di sambamba yaan soo moo ñun pour cieñ dafaa jafe ndi ñi fa nekk gëmuñ seen boppa ñeme ñun coono koo ci tiye monki danse ko teen monki danse bu génnee di wëy say maam gëmuñ seen boppa gëmuñ ci liggéey gëmuñ ci génn a utali seen boppa ñun ci fu ñoo toog rek di ut ku ñoo gërëm ñu leen a jox rek di ut ku ñoo gërëm ñu ne la jox rek ut ku leen gërëm lii bekkañ ma ne ko lii bekkañ may leen nit ñi jaama ngeen dem liggéey dëkka bi thank you guys so much jël nañu yàlla defal jaama maa ngi jégalu bu baax bu ma waxee anything loo wax ne dafa laal anybody I'm sorry minuma pour like offend anybody waaye nem fii la ñoo waxee ku ci am sa wax bu nekkul dégga fii ngaa ñëw di ko fi waxee buñ amee suñ waxi leeral fii la ñoo ñëw rek ñu nit ci penca bi nga xam ne ñëpp a ko bokka ku ci am sa wifi rek génn a ñëw leeral fii lañ koo leeralee di gërëm ñëpp di sante ñëpp thank you guys so much nañ leen gën di toppatoo suñ xel ci de l'hôpitaani Gambia baaxut amu dara so let's watch our blood pressures ñi nga xam ne they are diabetic de leen a seet seen sukur yi de leen a check seen bot yi de leen a seet seen tànka yi di ñëpp diabetic yi da ngeen dee am circulation problem ku nekk a toppatoo sa yaram ñu jéem a eat healthy ñu jéem a you know di dox di jéem a def activities yoo xam ne dina yëngal suñ yaram yi because dee gi bari na léegi torop te ñu bari da ngaa dégg rek dafa daanu rek dee feebarutoon sax ahakañ feebaroon na daf ko xamutoon ñu bari feebaroon nañ dañ ko xamutoon high blood pressure bi bari na Gambia diabetic bi bari na it's just too much so nañ leen góorgóorlu ñun ñëpp ku nekk def sa waala maa ngi na gërëm yéen ñëpp di leen santa di leen ñaanal ñu fanaan jaama thank you guys.